bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. rangooñi baadoola jooyi jirim mooy siim cerey buur. tey nag ñu ñëw ci juróomeelu épisode bi muy rongooñu baadoola waaye nag ñi ngi tolloon fi nga xam ne kii di Malick Madiagne dafa woowoon ñaar ñoo xamante ne dafa bëgg ñu jàppal ko kii di Malick ngir toroxal ko nangu document yi nga xam ne moom la yor. waaye nag bi ko yaay ji déggee muy wax ak moom téléphone ci lu demee noonu ak naqar yi nga xam ne boole na lépp, loolu daf ko daldi yóbbu ci mu taqali ko ak sagoom daldi daanu daldi xëm. ñi lay wax nag yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy seetaan saa yu nekk na ngay abonné tey sem su fekkente ne seetaan nga vidéo bi tey joxe sa commentaire ndax YouTube di mën a dooleel vidéo yi. tey dañoo seetlu ne vidéo bu ñu dugal bi ñëwaat mooy gën a néew ñi koy seetaan. su fekkee bëgg ngeen liggéey bi di gën a tawféexe da ngeen koy partagé bu baax ku nekk di ci mën a jot ndax muy gën a yaatu. waaye bi loolu amee kii di mère Awa daldi daanu bi mu daanoo nag mu doonoon bis boo xam ne lu tiis la lool ci kii di Malick daldi jóg tiim yaayam daldi koy woo ay yoon wuyuwu ko mu daldi koy làmbu waaye gis na ne mi ngi noyyi. waaye keroog li Malick di dëgër àddunaam jépp dafa daldi tukki. rangooñ yi tàmbalee génn ndaxte daal moom yërëm na kii di yaayam metti di nga xam ne moom la dajale ci àdduna yépp te dara tegu ko lu dul mbokkam moo xam ne mu ko daldi jege la. mu daldi koy yëngal ba noppi moom tamit mu daldi sëgg ci suuf di jooy. bi mu jooyee ba mu yàgg ki nga xam ne moom mooy seen rakk ji mooy rakki Malick di Nafi daldi ñëw. bi mu déggee rekk daldi seen yaayam daldi tëdd mu gis Malick daldi sëgg. bi mu duggee rekk mu daldi yuuxu moom tamit daldi woo yaayam wuyiwu ko mu jàpp ne yaayam dafa daldi faatu. mu yuuxu di jooy yu metti daan ne ko ay yow yàlla lan lañ la def ba tax nga teg ñu lu demee nii. sama yaay day dafa doon ku sonn ci àdduna te kii day war naa dund teraanga ak mbégte fii ci àdduna ndax xolam mën a féex. ay yow yàlla bàyyil ñu fi sama yaay ji te nga defal kii di sama mag ji di Malick teraanga ak xéewal ba mën a teral sama yaay dund fi ak moom lu yàgg. loolu day su amut sama yaay mii day bis bu faatoo ñun ñépp baye boo ñu daldi faatuwaale ndax defatuñ dara ci àdduna bi. ndax amuñu kenn ku dul moom lépp lu ñuy sonn guddi wala ñu koy sonn bëccëg moom rekk moo tax ñu koy sonn. te man mii li doon sama mébét ak kii nga xam ne moom mooy Malick li doon mébétam ci àdduna bii moom mooy ñu teral sama yaay mu fekkee sunuy teraanga. te yow yàlla day man nga ko. buur bu telewut dara nga. man nañoo nekk ci ay jafe-jafe nga xëy rekk wëlbatiku ban fàcce coono yépp yoo xamante ne nekkoon nañu ci. ay yow yàlla yërëm ñu te génne ñu ci lii nga xam ne ci lañ nekk ak fitna jii ñu nekk di ko dund. te yow yàlla day nga àtte suñu diggante ak kii nga xam ne moom mooy Madiagne nga xam ne lépp loo xalaat ci metit ak naqar teg nañu ko ci àdduna. te yow yàlla lépp yow yaa ko mën a leeral àtte suñu diggante fii ci àdduna. bi ma waxee loolu nag Malick daldi jug dëgër xam ne moom mooy góor te wër te daldi def yenn yi. mu ne ko
dalalal sa xel te xam ne lii du dara. na nga dalal sa xel Nafi te xam ne man dey gëm naa ne tey jii nii lii ñu sunu borom teg lépp danoo nar a jox loo xam ne lu kawe la, ndax yàlla day képp koo xam ne dalaa bëgg rek moom lay daldi teg nattu bu mel nii, te soo ko muñee nangu dogalub sunu borom dana la jox loo xam ne day lu lay yéem lay doon. nanu daldi sant yàlla te xam ne sunu yaay dara jotu ko, dafa daldi tiit rek moo waral mu daldi xëm. mu wax ko ne ko jàppale ma ko, mu daldi koy jàppale, mu dugal ko ci néeg bi daldi ko fay tëral. bi mu ko fa tëralee ñu daldi koy sotti ndox, daldi koy upp ba ci kanam. bi ñu ko uppee ba ci kanam rek mu daldi mel ne ko ximmaliku daldi jóg toog. bi mu jógee toog li mu njëkk a wax mooy ana samay doom, daldi ne Malick, kii Malick la, kii Nafi la. ñu daldi ne ko waaw, nga gis cofeelu yaay ci doom, nga xam ne lépp lu mën a xew rek yaay ji moom day mel ne moom mu jóge fi sax ay doomam dund dañ koo gënal lépp. muy mbir moo xam ne war naa tax képp koo xam ne fonkoon nga say waajur, loo ko gënoon a fonk nga fonk ko te mi ngi dund, lépp loo ko mën a defal nga def ko. ngir kenn ku nekk ci ñun amul ci kenn koo xam ne mën naa fay ay waajuram. bi loolu amee nag ñu daldi tuuti kii di Malick daldi nekk ci buntu kër gi daldi fay taxaw, waaye nag boobu Nafi mi ngi ci ëtt bi. bi mu taxawee tuuti nag ñi nga xam ne ñoom la Madiagne yebaloon fekk dem nañ ci kër gi ñu njëkkoon a dëkk, fekkuñ leen fa, waaye def nañ ay pexe ba daldi ñëw fi nga xam ne fa lañ daldi dëkk. bi nu agsee nag ñu daldi taxaw gis ki nga xam ne moom mooy Malick taxaw ci buntu kër gi. ñu daldi wax ak moom, xamal ko ne ko ci yow lan jëm te nag buñ la bett ci dara. Malick ne leen lan ngeen jëme ci man? ñu ne ko xam nga ko, ndax document jàmbur yi nga yor bëgg a yàq àddunaam lañ bëgg nga teg ko fii wala ñu daldi lay kiil. waaye nag Malick dafa doon nit koo xam ne dafa daldi dëgër te doon koo xam ne ragalul benn yoon. mu ne leen kiil, yéen man mënuleen a def ci man fukki dërëm ba nekk fii naan da ngeen di jéem a wax. seen masque yi ak nii ngeen mel bu mu tax ngeen jàpp ne man dama leen da ragal. na ngeen xam ne day dund ak dee man moom laa yemale képp. man dañu ma tooñ te lii nga xam ne moom laay xeex man su ma ci deewoon sax jàpp naa ne man sama jaan wàcc na. kon nag man mënuleen maa xoqatal. waaye fi mu taxaw di wax mu daldi xalaat ne yaayam mi ngi ci biir, te fi mu ne ba mu déggee ñee di wax téléphone ak moom, ba mu déggee ñuy wax téléphone ak moom, kii di Fatima da caa daldi xamoon, xam na ne bu wax ji jëmee kaw su boobaa mën naa andil yaayam leneen. ba tax mu ne leen waaw nanu def ndànk sax. ñoom ñépp ñu daldi ànd ba daldi dem ci ginnaaw kër gi. waaye nag mu daldi woo Nafi ne ko kaay ba mu ñëw. mu ne ko yow lenn dinaa la ko wax, bul wax dara, lépp ci jàmm lay mujj. damay bañ nga def fii benn bruit sama yaay daldi koy déggaat am ay jafe-jafe. bi ñu demee ci ginnaaw kër gi, waaye ki nga xam ne moom mooy Nafi mënta nangu loolu, ba tax na yuuxuwul deful dara ci biir kër gi, waaye dafa daldi génn daw dugg ci koñ bi di yuuxu woote wàllu. xamal leen ne leen suñu dawul ñëw Malick mii am na ñaar ñoo xam ne ay bandi lañ te dañoo maskawu te mën nañ koo sànk, te moom bis bu jàppee du daldi bàyyi. ci jamono boobu fekk na dëkkandoo yi tàmbali nañoo am ci ñoom ak ñeewante lool, ndax xam nañ ne ñii day ñi ngi dund ay tolof-tolof ak ay mettit ci àdduna. ba tax na ñu daldi dem ci ginnaaw kër gi nar faa jàppante ak kii di Malick. ñoom ñaar kenn ki daldi poñe Malick tàmbali di xeex ak ñoom foofu, ñu daldi koy daaneel nar koo fitnaal, waaye Malick nekk jàmbaar joo xam ne di xeex foofu ak ñoom xeex bu metti. waaye nag ñu bari daldi daw génn ci koñ bi daldi ñëw ci ginnaaw fekk leen ñuy jëflante.
ñoom ñépp ñu daal di ànd ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ay dëkkandoo te dend ak ñoom daal di jël xeex bi xeex ak ñoom xeex bu metti ba dóor leen fa dóor yu metti ba nar leen a gaañ waaye kenn ku ci nekk ci ñoom dafa daal di daw waaye teewul bi ñu leen dàqee ñu topp leen dàq leen ba jàpp leen téye leen kenn ku ci nekk ci ñoom bi ñu leen téye ñu daal di woo pëlis daal di leen koy jébbal nga gis dëkkandoo ni mu amee solo soo baaxee nekk ak say dëkkandoo ci jàmm lépp loo xam ne fitna la te nar a ñëw ci yow dañuy daal di jóg jàppale la waaye nit ku amut ak ay dëkkandoom jàmm day mën naa jur ëllëg nga bëgg ku la wàllu ñu daal di lay toog seetaan bi loolu jàllee nag ba lépp daal di jàll benn bis Malick di dox ci koñ bi ngir dem di liggéeyi waaye bi muy dox ba mu yàgg mu daal di dajeek kii nga xam ne moom mooy Baye Samba Baye Samba moomu nag moom moo waxoon kii di Malick daal di ne ko na nga fexe jël document yooyu ba tax Malick jëloon ko ba waral daanaka ñu yónnee ci moom ñaari yoon ba tax muy waral xeex yu metti ba loolu waral kii di yaayam daal di ciy xëm waaye nag bi muy dox ci koñ bi ba daje ak moom mu daal di koy xamal ne ko Malick mu ne ko waaw mu ne ko man dey seen kër sax laa jëm si woon nii mu ne ko woon mbaa jàmm la mu ne ko jàmm la man kay dama leen a gëjoon a gis te xawma woon fan la sa mbir yi tollati moo tax ma ne naa fa daal di ñëw Malick daal di koy xamal ne ko ñun sax dey kër gi ñu nekkoon jóge nañ fa ba léegi ñu ngi feneen mu ne ko jóge lan moo waral ngeen jóge ci kër googu noonu mu daal di ne ko xam nga ko kay ki nga xam ne moom dafa dëkk di ñu def ay metit ak di ñu toroxal ci àdduna rek moo ñu defati lu demee noonu ba tax na fee ñu nekk sax dëkkuñu fa ku baax rek suñ dëkkandoo bu baax moo ñu ko aal ñu daal di fay nekk mu ne ko te teg ci dey kayit yooyu bi ma ko yoree ba léegi Madiagne yeble na ci man ay yoon ba fan yi sax yàggul dara sama yaay dafa daal di xëm-xëm gu metti bi loolu jàllee yabal na fa ñaar ñoo xam ne ay wëyu lan ñu daal di ñëw bi ñu ñëwee dañoo daal di maskaw waaye dafa mel ne lu doonoon seen yitte mooy jot ci kayit yi wala ñu daal di may faat waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy samay dëkkandoo day ñoom ñooma taxaw ba jàpp nañ leen teg leen loxo ñu jébbal leen yoon Baye Samba ne ko kon kay alhamdulillah ci loolu sax laa bëggoon daal di ñëw waxtaan ak yow man maa la waxoon nga jël kayit yooyu waaye gis naa ne day loolu mën na laa jural kon coow lu rëy li ma bëggoon mooy nga jël lépp daal di ma koy jox man mën naa demaat ba ci moom ma jox ko ne ko ay kayit a ngi nii waaye nag su fekkente ne jot na ci tekkiwul ne dafa am ndam ci sa kaw ndaxte day man jamono jii may wax ak yow xam naa ci moom loo xam ne yow xamagoo ko te fi mu ne comme dala ëpp doole di la mbugal yaag sa waa kër di la teg coono damay bañ loolu di la lëjal di la andil yeneen coono yow jox ko kayit yi rek ci kanam tuuti di nga xam li ma lay wax ndax Madiagne dey li mu def lépp moom ndekete du yéen dong la daal di def waaye jëflante na ak ñeneen te yow nañ toog tuuti daal di ngay xool say bët balaa yàgg dara di nga dégg loo xam ne su boobaa yow du jarati ngay sonn ak di nekk di xeex moom gëm naa ne dina tal leneen loo xam ne du xeex ak yow te sax man su loolu jàllee leneen tamit laa bëggoon a wax ak yow muy yow man dafa am koo xam ne yàlla daf koo dénk teraangay àdduna lool yaatu leneen fenn fu nekk am na fa ay entreprise taxawal ko te moom dafa am benn tool boo xam ne bu mag a mag la benn ferme boo xam ne dafay yar jur di fa def wàllu poulailler te nag ci biir daanaka façon meññit bu nekk dafay daal di ñor
man nag waxtaan naa ak moom ba xamal ko sa situation àdduna ak ni mu demee lépp ngir nag ma bëggoon mu daal di lay jël nga nekk fu moom ci moom di liggéey. Malik ne ko loolu day wax dëgg yàlla lu baax la ndaxte day man liggéey dong ak jaamu yàlla ak lu ma teralee sama wayjur wii nga xam ne dafa sonn ci àdduna moom rek laa daldi bëgg. mu ne ko kon na nga xam ne sotti na ndax bi ma ko waxee ak moom dafa mel ne am na yéene ci yow lool ngir dimbali la ndax kenn ku ci nekk ci moom ñi nekk ak moom dimbali na ku ci nekk ba nga mënal sa bopp ku baax la te day dimbali waate te daal ni ma waxee ak moom gëm naa ne sax soo ñëwee yow lay gën a dimbali ci ñépp waaye nag nang fa nekk ci ak mbaax ak njub ak nangu ko liggéeyal ak nekk ci li nga war a nekk su ko defee li nga bëgg yow di nga ko daal di am. kon ni ñuy def mooy ñu dem kër ga nga jox ma kayit yi ma yóbbu ko su loolu jàllee bis sàngam nga ñëw ñu dem ma daal di la fay yóbbu. mu daal di ne ko kon baax na nañ daal di def noonu. bi loolu jàllee nag fekk fii ci kër Madiagne mi ngi toog ak soxnaam di Adama nga xam ne lu bare bari lu Madiagne dugg ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam moo ko ci dugal daanaka moo ko tàggalee ay mbokkam ndax ku siis la te soxor te bon bëggul benn mbokk Madiagne di ñëw ca kër ga. Adama wax Madiagne ne ko waa yow sa digg ak Malik moom fan la toll ba léegi. leen rek lañ lay ñaan nga abonné wu sem vidéo bi daal di commentaire ndax vidéo bi mën a tasaaroo fépp. moom jàpp goo ko tëj lu ko ci kaso bi yow daal da ngaa war a bàyyi nii ngay def sa yox-yoxi gii te yokk mbir yi. Malik mii de bis boo ko bàyyee fii ñoom amuñu ba noppi nga ëppale leen gën leen a gudd tànk ñu bëgg laa fontoo dañ leen di wan sa doole. Madiagne ne ko yow kay toogal di ma seetaan ak moom rek fi mu ne nii may waxee ak yow yabal naa fa ñoo xam ne day xam naa ne buñ paree ci moom dana tal leneen. mu ne ko yow daal dangaa war a jóg ci ay mbiram waaye fi mu ne nii dafa mel ne dangaa toog di ko seetaan rek bàyyi ko mu nekk ci lu ko neex. Madiagne ne ko yow daal sa xol sedd rek nga bëgg yow kay sa xol dina sedd toogal di ñu diglu rek man ak moom. léegi tey dinaa ko jàpp tëj lu ko ci koso bi ay mbokkam dootuñu ko teg bët yaayam dootu ko gis. bi loolu amee nag ki nga xam ne moom mooy Fatima daal di ne ko ay yaay yow de yaay waroo def noonu ñii suñuy mbokk lañ sama papa mii de dafa waroon a jël alalam di leen dimbali defatu ko mu di leen xor ñooñal. bi ma waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy mami daal di ne ko yow moom Fatima sama mag nga waaye yow dangaa seytaane yow ñii nga bëgg a doon seenub avocat wala leneen ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a topp ci sa ginnaaw di daw nga bëgg a topp ci seen ginnaaw di leen kaasal ak di leen waxal leneen yow daal ñàkk fayda dong nga def. bi loolu amee nag Madiagne daan ne ko kii daal sama doom la waaye daf may bëgg a yab ndax àndut ak man nekk ci kër gi di ma fontoo di ma jaay leneen li may def daal moom mooy lenn te daal di noppalu. xam nga li ma bëgg nga def ko yow Fatima dama bëgg nga génn kër gi te abal ma su fekkente ne da ngay dem àndi jeeg ñoom nga dem àndi jeeg ñoom wala nga dem dëkk ji ci ñoom waaye sama kër gii tey di ko génn daal di ma koy abal. jëlal say bagage nga génn sama kër gi ndax wax ji man mënuma ko mënoo nekk ci sama kër gi ma di la dundal di la toppatoo di la def lenn ba noppi foo jógee mel ne dama nekkul ci yoon nga di ma wax leneen. li ma bëgg nag moom mooy nga daal di jug te génn sama kër daal di dem. Fatima ne ko comme yow yaay sama baay te jur ma te man maa génnee sa kër man dey dinaa génn ci lu rafet dem daal di dëkk ak ñoom lépp lu nu am man danaa ko bokk ak ñoom te nekk ak ñoom ndax yàlla day waxul kenn dara. yaayam Adama daal di ne ko waaw man de su doon mami sax man danaa ci wax wala ma ciy dugg waaye day yow moom baye boo ma seetaan la comme dangaa seytaane te waaba jiiba yow demal nga dëkki foofa noona ba mos la ñuy dund su boobaa danga tal leneen lu dul sa seytaane gii nga daal di nekke. waaye nag ki nga xam ne moom mooy Fatima dafa daal di dem jël li nga xam ne moom mooy ay bagaasam yépp
daa di génn kër gi ngir dem dëkk yi ak ki nga xam ne moom mooy bàjjanam mère Awa. waaye nag ñoom ñi ngi daal di toog rek wéy daan ne moo bàyyi ko mu dem léegi mu dellu si waat ci kër gi de. bu demee ba tëdd ci seen pajaas yooyu dina xam ne bokkut ak film doon tëdd fii. waaye nag fi ñu toog di waxtaan ñoom nekk noonu ci saal bi lenn lu nekk ñu dugg ci di wax. ñu daldi dégg sonnerie ci buntu kër gi daldi sone. kii di Madiagne wax mami daldi ne ko demal nga xool ñi nga xam ne ñoom ñooy sone ci buntu kër gi. ñu daldi ne xam naa ne boo yeexee day Fatima moo daldi dëppaat rek ndax xam naa ne fee moom du fa mën a daldi nekk. waaye nag mami dafa daldi jóg dem. bi mu demee ba àgg ci buntu kër gi mu daldi taxaw. ba mu demee mu daldi taxaw daldi yërndu ci buntu bi fekk am na affaire boo xam ne képp ku ñëw ci buntu kër gi rek bala ñu laa ubbil mën nañ la cee yërndu. bi loolu xewee nag mu daldi yërndu ci buntu bi daldi gis am ay policiers yu taxaw ci buntu kër gi. mu nekk mbir mu doy waar lool. waaye nag mami ñemewuta ubbi bunt bi mu daldi dëpp daldi dem ba ci papaam daldi ne ko papa mu daldi koy wuyu mu xamal ko ne ko ay policier de la ñoom ñoo taxaw ci buntu kër gi ñoom ñoo doon fëgg. mu ne ko policier mu ne ko waaw mu ne ko bul ubbi bunt bi. Adama daldi ne ko yow lan moo xew lu xew ba nanguwoo ñu ubbi bunt bi. waaye nag Madiagne fi mi toog mi ngi daldi tiit dafa daldi ñaqtooy xipp ci saase. Adama ne ko waa yow lan ngay ñaq te saal bii nii dafa sedd kilim bi di fi tàkk. yow day xam naa ne. waaye ñoom ñoo xamul waaye Madiagne xam na li mu def lépp ndax moom nit ku dëng la te sikk yamul ci ki nga xam ne moom mooy mère Awa ak Malick rek di leen def ay njuuj njaaj. ba loolu waral na Adama daldi tiit mu daldi jóg dem ci biti. bi mu demee nag mu daldi ubbi bunt bi daldi leen di yër laaj leen ku ngeen di seet ñu xamal ko ne ko fii mooy kër Madiagne. mu ne leen dangeen a jaawale de du fii nii. waaye nag ñu daldi buuxanteeg moom bunt bi daldi koy ubbi dugg ci biir. mu doon mbir mu doy waar lool moo xam ne tàmbali naa xew fii di kër Madiagne. ñi ngi daldi dox jëm ci biir ci saal be ngir fekk fa ki nga xam ne moom mooy Madiagne. mu doon mbir mu doy waar loolu. képp koo xam ne bëgg nga xam épisode bi ci topp fan lay mujj muy mbir mu yéeme nag ñu daldi xaar ci lu yàggul dara. ci épisode juróom-benneel bi ay mbir yu doy waar dina ci daldi feeñ. kon nag abonné leen tey topp tey sem di partager King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko dox te na tëx ndax tax mu fax dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.